li may dégg est-ce que dëgg la. waaw maa mën a dugal waay yoo leen ci kaw fii la ñuy ndogo fii la ñuy ndogo fii la ñuy ndogo wuyaay yooyu arbitre si place yàq na sama ngaam bi wooy arbitre si place waaye boo yàqee ngaamu jàmbur bi nu muy yéetee ceeb yow. ok bon balaa maa commencé mais leen ma tuuti rek ma am lu ma laajte Real Madrid lan mooy problème bi daaw ba ren zéro solution dara doxul. ok Vinicius dama laa bëgg a laaj rek yéen da ngeen dul entraîner normal wala ban problème ngeen amee. mënuñoo nekk ci weeru koor su heure xëdd jotee ñu ñuy taajal domoda te gétt xar nekk fi nu ñuy def ba am victoire. booy nag yaa ngi may bëgg a jot bu dee sama gétt gi nekk Bambey ngeen teg bët teggi leen ko si du ma jël sama benn xar di leen ko miswil te mënu leen dugal sax benn but bu dee nag da ngeen di kaas ay xëddee domoda may leen ma fee gannaaw suba di ngeen ndogoo sax ngurubaan. déet kay xanaa du ngeen ma wax ni problème mu Real yëpp li ko waral xëddee maafe la. moom Vini moo am problème mu xëddee domoda de man yónni biñ may yónni te duñ ma jox paas moo ma métti doxaloon nañ ma ba sama tànk yëpp futu. moo ni damaa xamul sax nan nga mën a jàppee doomu jàmbur di ko yónni matin midi soir te joxoo ko paas. boo yow da ngay weere quoi xanaa nekkul mburoog akarab bi ma la fi yónni keroog ci mer ndey asu moo tax nga ñëw fii di wax pourtant coach Arbeloa yónni naa ko fi te waxul dara. waroo maa siiwal nag ndax kilifa laa ci kër gi soo ma yónnee ma nangu rek dafa fekk ni sama liggéey laay bañ a ñàkk ndax natt dimanche bi dama cee bokk ñaari loxo suñ ma dàqee rek du ma am ku ko yeggali.